Mane, bima ñëwé fi ba légui, bima ñëwé Casa ba légui, ah, gis na ni ñom ñëpp déglu leen ma ñëw, ku ci nekk ya ngi daw. Bima ñëwé ba légui, gis na ni ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk ya ngi daw. Dama xam seen jambar ak seen yéné ak seen ciofel ak ni ngeen mu bëggé. Et je sais que vie, c'est pas facile, yomul. Xamna ñi dëkk bu metti am dara la. Waye ma leen di ñaan ngir jëm mi Seigne Touba bu leen décourager, na ngeen japp, na ngeen ci. Parce que tout est possible. Morceau bi nak dama koy may ñi nga xamanteni. Ñom ñi ngi fi, amana sax ñi ngi ci biti, mënu ñu dugg fi. Waye ñom bëgg na ñew ci ak gi dem. OK, ma ngi leen koy may bu baaxa baaxa baax. Di leen xamal ni fu way mëna né ak fo mëna né. Il n'est jamais trop tard nga delu Sénégal parce que delu sa rew du gatché deug la dajena fek ay nit mu metti trop ñuru sa delu delu sa rew du gatché deug la mar you know what bo fi nekké bu la kenn tek charge bo mënul dedet parce que bo nekké ci tukhiduna ñom mënu ñu la fu génné deug la bo amé yonel so amul xaral yalla deug la c'est très très important bu ñu jël ben risque bu len kenn stressé parce que fi dafa metti ba bene jëlou jël risque de mar message bi amna solo trop bu ñu jël risque mukk diko may jattu borom marok Yo digal jël du fi way